waxtu daa jotati jotaale waxtu xibaar yi ci kàll mooy kocc ci leeru jamono ñu nuyooti leen bu baax yéen ñi sopp safoo saxoo taatinay xibaar file ci Walf TV télé bi la mbooy xar baax te koy wasaari fépp ci àdduna xibaaru mar xi dañu koy doore lu soxal kàddu yi nga xam ne kii di Boubacar Seye njiitu Horizon Sans Frontières yëkkati na ko ginnaaw bi nga xamante ne jàpp nañ ko ay fan bàyyi ko mu dellu ci njabootam boobu léegi nag mu wax ne wér-gi-yaramam demetul nii ngir nag la nga xam ne jot na koy dund waaye li xew ci réewum Sénégal ak jafe-jafe fi nekk dara mënta tee mu ci biral xalaatam Moussa Sène ci nu mu gën a yaar. Boubacar Seye ginnaaw bu mu amee liberté provisoire mi ngi janook taskatu xibaar yi ni Sénégal da ko dal di humilier ginnaaw bu mu ko tëjee ci kaso bi. leneen laa doon xalaat Afrique lu dul emprisonnement malheureusement Afrique moo ma emprisonné moo tax gisoo les Européens sama emprisonnement daf leen choqué parce que tey su ma Europe jàppoon nous allons crier au racisme. mu yokk di naan bu mu génnee ba léegi wër gi yaramam demewul noonu ndax condition yi nga xamante ni ñoom lañ ko tëjee woon ci biir kaso bi. je suis avec toog naa fukki fan ak juróom yoo xam ni su ma lekkee parce que lu ma musaana lekk dama koy wàccu su ma lekkee sunguf meew la ñuy jël daf ci cere tàngal ko ba cere bi yéeg ñu defal ma ci suukar. xoqatal googu nag taxul benn yoon moom mu deltu ginnaaw.